li tax ñu gën a sopp jàkka ci quartier mooy xam ni ku ne njaboot la am ku ne métier la am te toog te gisewuloog sa moroom xaram na toog gisewuloog moom ngir yàlla gisewuloog moom ngir àdduna xaram na looloo tax l'islam rafet lu jàkk boo gisee jàkk it mu rafet lu ku cay dem solu ba ñépp xam ni sol nga lu am valeur bëgg ña fay daje ku ne boo réeree sa biir kër moroom it xormaal ko ndax jëmmam ja nga gis moo tax rolu jàkk du càggi nag dem rek sëgg ak sigi génn fa du loolu jàkk dajekaay la boo xam ne kenn ku ne la nga xewle mën nga ko fa déy sa morom waaw daa nit mën na la bëgg seet si fekk awraat salaat yi dikk boo xëyee suba bu la kenn seet si talaguloo ko boo wàccee ci liggéey war a añ bu la kenn seet si talaguloo ko boo wàccee ci ngoon war a defar sa bopp jëm ci war a reer tëdd bu la kenn seet si talaguloo ko moo di al awraatu salaat yàlla tudd na ko ci alquran am na waxtu woo xam ne ku la ca seet si rek wuññi na la bu dee jàkka nag dara nekku ci xudu zinatakum inda kulli masjid wa kulu washrabu wala tusrifu waaw wala tusrifu waaw yàlla ne sol leen lu rafet lu lew